gannaaw loolu nag dañuy ñëw ci léegi nag xarum tabaski comme joxe nañ ni nit di def ay ñaan fan lay jaar ba ñaan ba suñu borom mën ko jàpp ndalaw xar léegi bu ko suñu borom jàpp ne la xar ba pare nag xarum tabaski lu bari njëriñ la waaw comme ni ndawal gi ni mu lay réglé xëy na der baag yeneen ak yooyu noonu lay jëriñee su ko defee nag njëriñ yooyu ci lañ bëgg ñëw ak yow muy képp koo xam ne am nga sa xaru tabaski boobu ginnaaw bi nga ko rendee ba pare waaye ki nga xam ne moom daa bëgg moom saa su waxee rek nit ñi déglu ko muy woykat bi yow mi woykat bi yow mi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xamante ni yaay waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bëgg sa kàddu dem fu la neex nga bëgg soo waxee nit ñi dégg ko nga bëgg sa baat neex waaye defal lii ma lay wax insha allahu rabbi soo ko defee sa kàddu dana neex soo waxee danañ la dégg insha allahu rabbi mooy ginnaaw bi nga rendi sa xaru tabaski dangay dagg ca cat làmmañ ba ca ngay dagg boo ko daggee nga dem ut benn këyit bind ci xabasa wa tawallee ba mu jeex tàkk nga bind ko ci këyit bi soo paree nga jël loolu def ko saafara boobu moom ngay toggee cat làmmiñu xar bi soo ko toggee ba pare bu ci def nag yooyu saf-safal yooyu muy sama ñoom jumboog yooyu noonu mën naa am xorom nag waaw su ko defee nga daal di jël nag làmmiñ boobu nga lekk ko insha allahu rabbi lii képp ku ko def bu soobee yàlla soo waxee danañ la dégg boo bëggee sa baat bi neex def ko soo waxee danañ la dégg waaw kay kon yow miy wëykat di wëy yow miy tagg yonent bi yaa xam yow mi nga xam ne yaay waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fexeel nga def lii ma la wax insha allahu soo ko defee da nga ci am ndam képp ku ko def rek ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la ci li jaaba ba tey ñu continuer ci loolu ci njëriñu xaru tabaski ginnaaw bu ñu joxee fi ngay jaar sunu borom ba mën lay jàpp ndalaw xar léegi nag dañ lay jox lii njëriñ ci xar ni ay quelque rek mënuñu joxe lépp nag tuuti rek ñett doy na waaw su ko defee ñett rek lañ ciy joxe ñett yooyu nag su ko defee beneen biñ cay toftal bi may njëkk wax mooy nee naa la làmmiñu xar bi ngay dagg soo ko daggee ca cat ba xaw ci am lu xaw a sakkan nga daal di bind xabasa wa tawalee ba mu jeex tàkk ci këyit boo mënee bindee ko daa boo ko amee moo gën soo paree nga def ko saafara jël saafara boobu toggee ko làmmiñu xar bi waaye def ci xorom bu ci def jumboog ñoom masi yooyu soo paree nga lekk làmmiñu xar boobu insha allahu rabbi foo taxaw boo waxee wala boo woyee nit ñi danañ la déglu insha allah danañ la dégg beneen bi ci may ñëwaat ci njëriñu ba tey xaru tabaski yow mi nga xam ne dangaa néew kàttan maanaam ci wàllu booloo wàllu sëy yow mi néew kàttan te bëgg am kàttan ba tey maa ngi lay jox njëriñ ci xaru tabaski boo lojee sa xarum tabaski ba pare maanaam boo ko rendee ba pare da ngay daal di dagg ci li nga xam ne mooy awraay xar mi bu mu ànd ak maanaam der ba nag bu ñu ko feesee ba pare awraay xar bi moom ngay maanaam da nga ciy dagg ci ndawalu awraay xar mi boo ci daggee nga daal di dem togg ko boo koy togg nag xorom nga koy toggee doo ci def moom itam yooyu saf-safal xorom rek nga ciy def nga togg ko boo ko toggee ba jàpp ne ñor na danga ciy def danga koy def na ndox mu yem soo paree nga génn awra xar bi jël ndox moomu naan ko di ko naan ndox booba mën naa bari nga ci naan denc man nga koy def benn yoon insha allahu rabbi képp ku ko def suñu borom dana la jàpp ndalaw kàttan insha allahu rabbi waaw mooy ni ma la ko waxee ma ñëwaat ci pour mu gën a leer mooy yow mi am xaru tabaski bu ñu rendee xar bi ba fees ko ngay dagg ci awraay xar mi boo ci daggee nga dem def ko ci ndox
def ci xorom baxal ko ba mu ñor nga dindi awray xar mi bul ko lekk bul ko naanaale bul ko lekk nga dindi awray xar mi daal di nag jël ndox mooma di ko naan yaa xam benn yoon moo koy naan yaa xam da ngay naan di denc waaye incha allah rabbi képp ku ko def du soobee yàlla suñu borom dana la jàpp ndalaw aw maanaam kàttan comme ni nga ko bëggee incha allah. waa ma ñëwaat ci njëriñu xaru tabaski ba tey yow mi nga xam ne am nga sa xarum tabaski waaye bëgg yi xarum tabaski ba ndeysaan am nay njëriñ yu bari yoo xam ne xaju fi sax ni mënu ko wax incha allah rabbi da ngay daal di nag jël bopp xar bi dégg nga su ko defee nga bind ayatul kursiw boobu boo ko bindee nga jël bopp xar bi baxalee ko maanaam ayatul kursiw boobu nga bind danga koy toggee bopp xar bi muy saafara boobu soo ko toggee bopp xar bi ba pare léegi nag da ngay jël bopp xar boobu nga fexe nag waa kër gi yëpp ñi lekk ci insha allahu rabbi toujours sa kër dafay neex comme tabaski toujours sa kër dafay neex comme bisu tabaski ndax bisu tabaski ci ñépp lay neex naqar kenn ñaanu ko ci yàlla mën naa wax kenn du ko ciy am ndax ñéppay bëgg kon képp ku ko def rek insha allah rabbi toujours sa kër day neex nit ñi dañuy ànd seeni xol yi dafay neex dañuy juboo comme suuru tabaski dépasse du manqué dara du manqué jàmm dana am te jàmm fu mu am rek dépasse bu sori kon yow mi bëgg sa kër am jàmm yow mi bëgg sa kër juboo nekk benn yow mi bëgg sa kër di faral di neex waaye defal lii jëlal sa xaru tabaski boo rendee ba pare nga fees bopp xar bi daal di nag bind ayati kursiw def ko saafara jël saafara boobu toggee ko bopp xar bi bopp xar boobu na nga fexe képp bu nekk ca kër ga rek mu daal di ci xéwal insha allahu rabbi ñoom ñëpp danañu ànd nekk benn mu continuer nag toujours sa kër day faral di neex nag comme tabaski macha allah tabarakallah kooku daal képp ku ko def ba soobee yàlla yàlla dana la ci defal ndam ku ko defee danga ko gis kon su ko defee lii lañ leen andiloon ci wàllu maanaam xarum tabaski ak njëriñ yi nga xam ne moom moo ca aaju woon kon su ko defee képp koo xam ne rek am nga xaru tabaski rek fexeel njëriñ yii ñu la wax nii waay bu fekkee ne yittewu nga ko nga daal di ko def insha allahu rabbi ku ko def danga ko gis bu soobee yàlla su ko defee ba tey buñ jógee ci wàllu xaru tabaski nag dañuy ñëw rek ci ki nga xam ne moom daal dañoo nekk ci événement nag buñ ko waxee mooy kenn ku nekk bëgg na li mu yor mu yëngatu tuuti mu mën ci am moom itam lu mu teralee ay waajuram lu mu teralee njabootam rawatina commerçant bi kon yow mi commerçant yow laay bëgg a waxal ni ngay def ba sa njaay mi lépp mën a jeex ba nga mën a am lépp loo soxla ci tabaski bi moo xam wàllu xar la moo xam wàllu ndugguma la moo xam wàllu yére yi la ak lépp loo ci soxla rek bu sa njaay mi jeexee daa ko mën a am ci kàttanu yàlla kon yow miy jaay te bëgg sa njaay jeex yéen ñi ne ci traitéwaar yi ñii commerçant yi mag yeeg lii daal may joxe insha allahu rabbi képp ku ko def li ngay jaay dana jeex ci événement bi insha allahu rabbi kon képp ku ko def doo lambale ndax loolu lay firi sax ndaxam kon yow mi nga xam ne yaay def commerçant déglul bu baax ma jox la ay njëriñ yoo xam ne soo ko defee insha allah rabbi client yi danañ ñëw danañ jënd da ngay jaay ci jàmm da ngay jeexal ci jàmm da nga jëriñu dana barke ku bëgg loolu nooy def dama ne da ngay dem nag nga daal di bind baari asubillahi mina shaytaani rajim da ngay bind bismillahi rahmani rahim nga def salaatu ala nabi soo paree nga bind maa yaftahu llaahu linnaas min rahmatihi min rahmatin fala mumzik
laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. aaya boobu ngay bind soo ko bindee nag da ngay ubbi miim ya da ngay ubbi miim yooyu miim ya mu nga nekk fukki miim la soo ko ubbee moom itam nga daal di ca dugal miim bu nekk daa am loo ci dugal mooy tijaaratan lanta boora tijaaratan lanta boora mooy sa njaay mi du lamb insha allah rabbi miim bu nekk loolu nga ciy dugal pareegul de dégg nga soo bindee aaya boobu da ngay bindaat aaya bii ma la bëgg wax moom ngay bind mooy wa izaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuuka qaa'iman miim yooyu nga ubbi ko qul maa indallaahi nga ubbi miim boobu xayrun minal lahwi nga ubbi miim boobu wa mina tijaaratin nga ubbi miim boobu wallaahu xayrul raasiqiin mu jeex moom itam ñaari aaya yooyu moom ngay boole wante bind ko maa yaftihu llaahu linnaasi min rahmatihi falaa mumsika lahu wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwal aziizul hakiim nga ubbi miim ya bind wa izaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayhaa wa tarakuuka qaa'iman qul maa indallaahi xayrun minal lahwi wa mina tijaaratin wallaahu xayrul raaziqiin nga ubbi miim ya soo paree nag miim yooyu moom ngay dugal tijaaratan lant boora tijaaratan lant boora miim yëpp loolu nga ciy dugal soo paree nag nga daal di ko def saafara waaw mën nga ciy sangu mën nga ci di ci wis ci njaay mi mën nga ci di ci sangu mën nga ci di ci wis ci njaay mi bu dee danga koy sangoo nag boo ci sangoo maanaam ndax